Jirim yi nag ba léegi nekkaguñu tuuma yi nga xamante ni moom lañ teggoon ci seen kaw muy deñ benn yoon ki nga xamante ni mooy doomu tante ji ak tante ji ñu ngi dekkee xoqatal gune yi ba léegi ñi nga xamante ni ñoo nekk ay jirim seen papa mu ngi ci kër gi waxul ndax ñemewul ki nga xamante ni mooy seen tante ci noonu nag ci la ko fekk fi nga xamante ni foofu lay ñaane di ñaan ci barke bi yaayam li nga xamante ni moom lañ leen tegg muy tuuma na tuuma bi leer ba ñu xam kan moo jël xaalis bi ci ngoon gi nag doomu tante ji dem na ca kër Faatu ca kër borom këram fekk Faatu foofu noonu mu toog ak doomam mu ñëw ak benn muus doom ji nag ñemewul muus bi ci noonu nag la ñëw sol yére yu bon di ñaawal ki nga xamante ni mooy màggam maanaam di ñaawal Faatu naa ko fi mu toll nii jëm nga màgget nga yow say paxoseeg lépp dañ koy nangu ndax yéen yoon da leen a war a teg loxo te ñoom ñoo sàcc xaalis bi yoon jël xaalis bi encore xaalis bi ñoom Faatu ak ñoom day Faatu jëbal leen ko ci noonu nag bi nga xamante ni doomu tante ji dem na ba ñëw fekk Faatu foofu noonu yaay ji ndey Faatu foofu yaay ji nit li ko histoire bi nekkoon moom kat dafa nekkoon fee di ñaan naan xaalis bi ci ko sàcc yàlla na feeñ te ñu xam kan moom tuuma bi ki kaw kan lay daal ci noonu la ko doomu tante ji ne ko yaay jàppal mu dal di jàpp xëcc karaw bi yaay ji jël bant bi nag ak chaque fois moom la ñuy dóor jirim yi dóor ko ba xotti tubéy bi tànk tubéy bi xotteeku ci noonu nag doyut mu fekkaat ko beneen yoon mu toog di fo maanaam ci seen esthète yi ci la ko fekk dooraat ko encore ci noonu nag ki nga xamante ni mooy Ndey Xadi bàyyiwuñu ko benn yoon saa yu demee classe dinañ ko dóor yu metti donte sax du def dara mais yar bi mu koy dóor encore moo gën a nekk yar boo xamante yar bu danger la yar bi ne moom Ndey Xadi rek la ko wutal di dóor Ndey Xadi di ko dóor élèves yi ñu ngi taxaw neen ko xanaa kii du tàntaam xaritam bi nag xaritu Ndey Xadi bi nee na ko te moom sax xanaa yërëmul kii te xam ne kii jirim la jirim kenn waratu ko di ko def yenn yi ci noonu nag yaay ji tante ji bàyyiwul benn yoon di dóor bu doyatu ko mu mujjee watt ki nga xamante ni mooy Ndey Xadi watt ko ba noppi élèves yi yëpp ñii di reetaan ñii di jooy xaritam bi moom rek moo nekk ci biir di jooy yu metti naan ki xanaa xamul ne kii muy dóor nii jirim la ci noonu la ko tante ji dégge jël yar bi rek xàcc aku mer dóor ko ci nellu ki nga xamante mooy Ndey Xadi ndax wat na karaw bi mu ko dóoree ci nellu Ndey Xadi bi nel bi tam ne neewi bi mu newee ba noppi nag ci la ki nga xamante mooy xaritu Ndey Xadi bi ci classe bi jooy metti tante ji gis ko moom itam ne ko yow it am nga problème ki nga xamante nag mooy Faatu xëy na ànd ak doomam ñëw di ñaan ba yàlla feeñal leen ki nga xamante ni moo yoroon xaalis bi maanaam tuuma bi ci kaw kan la dal ci ñoom la dal wala ci ñoom tante yi ak doomi tante ji feeñ na léegi ti itam Ndey Xadi Ndey Faatu laata muy jot ca xaalis bale amaat na beneen xaalis bu bokkul ak boobu ci nag yaayu seen tante ji ak nga xamante ni mooy doomu tante ji ci la ñuy genn di dem te fekk na police moom mu ngi def enquête am ci li ñuy dawal moto bi ba mu yàgg ki nga xamante ni mooy doomu tante ji yor saako bi far xaalis bi sax di tuuru ba ñu mujjee xam ne ñii kat ñoo sàcc xaalis bi police dàq leen ci noonu leen police daw di leen dàqee yaay ji tante ji dal di da accéléré moto bi bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy doomu tante ji moom comprendre ba léegi ci beneen suux bi ñoom ñu jaarat foofu noonu encore jóge marché jëndi ay accessoire maanaam li nga xamante ni moom la ñuy utiliser woo ci biir kër gi ci noonu police bi gisaat leen dàqewaat leen tey yaay ji dawalul doomu tante ji mooy dawal ci noonu nag la bagage yi nga xamante ni moom la ñu yoroon yëpp wodd ci suuf police nag topp enquête bi ba xam kër gi nga xamante ni foofu la ñii nekk yaay ji mu ngi yuuxu doom ji naa ko yokkal vitesse te buy jaar ci yoon boo xamante ni ca kër ga la dem tout droit yaay ji nag ñëw na ci kër gi aku meram fekk Ndey Faatu mu toog ci photo yaayam di ñaan moom daf doon fobeere ba egsi fi nga xamante ni foofu la yaayam nekk fi ñu def photo yaayam maanaam mu toog di ñaan
di ñaan yaay maa ngi lay ñaan li nga xamante ne nii yow xam nga lépp li nga xamante am na ci kër gi yaay booy maa ngi lay ñaan ñun ay jirim lañu yaay dimbali ñu ngir yàlla ñu xam tuuma bi fan la féete kan moo sàcc xaalis bi bu dee dafa nekk ñoom Ndeye Fatou wala Ndeye Khady ñu xam bu fekkee dafa nekk sama ñoom tante ak doomam ñu xam ci noonu nag ki nga xamante ni nag mooy jëkkëri Fatou moom mujjee nag ñàkk gu metti dal ko maanaam ñàkk gi nga xamante moo dal ci seen kaw mais mujjee metti lool bu ñu mujjee nekk ci biti di jaaru ki nga xamante ni nag mooy Fatou ñoom yëgagul ne Fatou jotaat na ci xaalis bi Fatou amaat na beneen xaalis doom ji rek moo ko yegg te doom ji mu ngi ànd ak Fatou ba léegi ñibbi seeguñu ndax Fatou moom sàkk suux day nekk ci waar wi maanaam jigéen gu mën góor la ki nga xamante ni nag mooy Ndeye Khady ak xaritam bi ca beneen suur ba kii nga xamante ni mooy seen tante di madame bi jël na leen tàndar leen maanaam tàkk buum ci seen baat yi xecc ne xarit bi yow saytaane rek moo la yàq lan mooy sa yoon ci ñi nga xamante ni samay doom lañ lan mooy sa yoon ci ñii buñ nekkee ay jirim pourquoi nga may wax lan lay def xoj leen ba bumbit kii ci seen baat yi ñuy jooy yu méttee métti ci noonu nag bi mu jógee ci école bi tante ji moom xam na ne maanaam Ndeye Fatou moom ak ay màggam ak rakkam bii di Ndeye Khady xam nañu xaalis bi léegi fi mu nekk tante ji tamit na comprendre action bi ci la mujjee ñëw jël doom yi nga xamante mooy Ndeye Fatou ji di ko naxataan ndànk Fatou nag xëy na dem fa muy liggéey fi mu toll nii benn gàmmel la am mu magasin la amoon mais fi mu toll nii ci mbed mi lay jaay encore ñett ñi nag ñu ay sàcc ñëw jënd si fi ba noppi ci noonu lañu gis jëkkëri Fatou maanaam muy dem di jaay beñe ñu ñaan ko beñe mu bañ ñu topp ko dàqe ko muy daw beñe yi wadd muy daw beñe yi waj bu ñu mujjee jot ko bi ñu ko jotee nag dóor nañu ko dóor yu méttee métti bi ñu ko ci dóoree dóor yu méttee métti nag ci la mujjee ñàkk bàkkanam Fatou kon amatul jëkkër ci la mujjee ñàkk bàkkanam Fatou mu ngi toog fi buntu këram bi ñu ko annoncé loolu ne ko sa jëkkër ji kat moom mujjee na Fatou ci la Fatou wàcc ci sensé ñëw sangu ba set taxaw ci buntu këram gis ñu koy rob Fatou dem na nag ci rob bi ñaanal na ki nga xamante ni mooy jëkkër ji nee na ko man ñàkk naa yaay awma papa ndax dama rafle papa ki nga xam ne mooy sama tante nekkoon fi dafa maa sonal tey jii ñàkkaat naa la ci noonu nag Fatou jóge ci rob ba ñëw di ñaan Fatou mujjee na nekk musulman ki nga xamante ni nag mooy doomu tante ji moom ba léegi mu ngi ci ay xerem di jaamu xerem yi Fatou mu ngi ñaan jàng alxuraan ba noppi di ñaan tante ji mu ngi ci ginnaaw def poisson ci lekk gi ba noppi ni jox leen ko Fatou ci noonu nag Fatou lekk ko benn yoon Fatou nag surga bi woo na ko nee na ko basante bi mujjee na ñor ci la ñu ànd dem ci tool yi fekk fa maanaam basante bu fere ñu dem witt ko jaay ko ci marché bi kon Fatou mujjee na amaat xaalis ci noonu nag ki nga xamante ni mooy Ndeye Fatou yéew na suba teel gis ñu indi ko robe bu rafet boo xamante ni comme or lañ ci def ñoom ñëpp fi mu toll nii ñu ngi tam ni amaat xaalis te xamuñu fu muy jógee tante ji nag mu ngi toog di waxtaan ak doom ji Fatou mu ngi toog di waxtaan ak doom ji nee na ko doom yow dund nga gis sa papa dund nga gis sa yaay sa papa démb la faatu man dama dund lu méttee métti ci biir kër gi kon nag ñaanuma yàlla nga dund li ma dund ci àdduna mukk yàlla boo dund loolu doom ñi nag ci la ko doom ji wax joo xamante ni message bu daw yaram la ci la ne ko yaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu gën fuuf te moom ba mu juddoo la papaam gaañu laataa muy juddu la papa ji gaañu encore mu juddu amu fi yàggu fi lool yaayam faatuwaat te moom moo ñu génn fuuf kon yaay dañuy sant yàlla bu baax man ba ma juddoo gis sama yaay kon nag jirim lii lay dund ci biir kër képp koo xamante yaa ngi naqaral jirim xalaatal biir bàmmeel ndax bàmmeel kat jëf rek moo fay seenal boroom
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.